salaamaaleykum sama gars ba yéen ci jàmm tey dama doon ñëw ci détection de câble boo xam ne daanaka amoo bu mooy comme nga am bu bopp câble bi amaat beneen bopp câble bi pour nga mën a def surcharge bi def ko ak matrix wala nga def ko ak décodeur wala nga def ko ak sa pointeur. léegi man tey damay ñëw ak bi nga xam ne daanaka daggoo amoo bopp câble mais yaa ngi ko amee ci Gain Technique bi comme fii nii câble bi nga xam ne amul coupon amul dagg-dagg. wala que man ma koy dagg di xam câble bi moo jëm fee wala jëmul fee tey damay utiliser benn système bi ñu naan système puso bi lay utiliser boo xoolee puso bi ma yor nii daanaka moom lay jël jëm ko ci câble su ma ko jëmee ci câble à travers léegi sama pointeur léegi damay xam ban fil moo jëm ci foofu noonu léegi su ma ko jamee nii yaa ngi gis la ma ko jam nii daanaka damay def genre surcharge ci fil bi su ma defee ni surcharge ci fil léegi damay dem jëli ci sama pointeur monté ji ko ci foofu léegi su ma ko monté gis nga léegi clignoté moo lay wan ne câble bi am na fuy laalante quoi léegi lii moom mooy wan ne câble bi am na fuy laal mooy clignoté bee mi def na mooy wan ne am na câble bi léegi su ma ko defee pare daf may permettre ma xam ban câble la léegi nag pour câble bañ maa réerati léegi dama koy def genre étiquetage comme tey ci Gain Technique bi daa noonu gars yi war nañ def genre benn étiquetage boo xam ne gars yi da ngay xam câble bi bii fi mu jëm bii fi fan la jëm wala demee noonu bu ko defee ku ñëw technicien bu ñëw daanaka du sonn comme too xoolee daanaka fii yëpp dama ko étiqueté pour xam bu